jëwriñ kon su ma déggee li ngeen wax mën nañu wax bon comme que nee na plateau bi sax parent pauvre bi mooy waa état mais ñoom la rek ku bëggul ñëw tamit ñun duñ la forcer pour nga ñëw. mais ku leen bëgg a défendre aussi mën nga leen défendre. waaw ku leen bëgg a défendre aussi tamit mën nga leen défendre mais jëwriñ Ndiassé kon mën nañu wax ne cette administration là d'une manière ramassée est 100% au service de Macky. non parce que mënoo wax loolu. pourquoi parce que tey jii dafa am état ak parti au pouvoir. effectivement. bokkul. effectivement. léegi parti au pouvoir moom bu ñëwee dafay utiliser les moyens de l'état pour rejoindre ses objectifs tu vois. parti au pouvoir bu ñëwee dafay utiliser les moyens de l'état pour rejoindre ses objectifs. mais normalement war na ànd ak élégance boo xamante ni décision bu muy jël dafay fekk mu respecter les lois et les principes de la constitution sénégalaise. loolu mooy élégance quoi. bien sûr loolu mooy élégance. parce que tey jii xam nga ñun régime socialiste yi fi la ñu fekk régime démocratique si la ñu fekk. au moins régime socialiste bañ fi nekkee am na yenn débat yoo xamante ni daan nañu ko dégg. dañ daan bàyyi sax ba nga xamante ne dañ daan campagne électorale bi tel mois lay ubbi avant mois boobu élection bu jeexee avant mois boobu kenn du dégg lu jëm ci wàllu politique. tu vois ba ñu ñëwee ci parti bon cela pas dire que ni ñoom ñi ngi doon gérer Sénégal gestion bu parfait. parce que boobu amoon nañ opposant boo xamante ni il était radical et il était aussi droit de l'humiste ak ci Ablaye Wade. lu ko waaye mënte xasee tamit di nga ko nangul ni vraiment ki def 25 ans opposition nga xamante ni musul bëgg utiliser violence wala lenn loo xamante ni du dëppoo constitution pour accéder au pouvoir kooku am na mérite bi. mais sànq am na bon lu Saa Wolof wax ci moom ba muy woo le directeur du Sénat ne ko jox ma sama yëf ci suuf. et loolu tey jii bu ko jëlul ci kaw jël ko ci suuf tamit loolu dëppawul ak constitution. te boo xoolee moom noonu la daaxee woon tamit Macky Sall assemblée. lu ko tey dëppoo constitution. parce que amu fi yëf moom amul yëfam. waa déet non xam nga loolu kooku moo dem wax ko nga dégg ko. keneen ak keneen def mémoire am dégg ko. mais def na ko ak Macky Sall. non dama ne la en détail yi. caay-caay politique même bu élégant yi. la ñuy moytu mooy buñ tooñ constitution. Wade amoo foo ko mën a daane ci constitution bi. kooku nag bu fekkee dañ ko xamal yëf Ousmane Sonko ci kaawu Adji Sarr bu doon am yambar day seede. seede lan. seede def li gars yi bëgg comme yooyu daal di bàyyi mu sedd wala démissionné ci parti bu nee day seede day xaw a mel day seede laa bëgg wax man wolof la baat moo koy wax mooy loolu day seede wala day xoqat day ragal ndax loolu bu la réew mi jaralee te nga xam ne loolu la nangam nañ la xamal leneen tegal réew mi sa kanam léegi même bu dul ci kaawu Sénat booba ci kaawu assemblée nationale ba Macky Sall nekkee président de l' assemblée nationale Wade ba bu koy daax ba muy jël affaire bi da ko wax ci kaw jox ma sama yëf jox ma sama yëf la ko wax. da ko wax ci kaw jox ma sama yëf. jox ma sama yëf. yow nga dégg Wade wax ci kaw lan moo tax Macky Sall jël. non waxuma lan moo tax Macky Sall yow da nga ne da koo wax ci kaw jox ma sama yëf. da koo wax ci kaw jox ma sama non si désolé. waxu ko ci kaw jox ma sama yëf. waaw léegi bon man ba ci Macky Sall moment bi ñu toll nii dialogue bii ñu def nii dialogue bii ñu def nii ba ñuy laaj Khalifa Sall mu naan. man damay dialogue ji ñu naan ko lan mooy cause bi mu ne naa bokk rek. man pour man dialogue boobu c'est pas normal. parce que dëkk dañuy toll foo xamante ni du ay nit ñoo war di wax liñ bëgg ak liñ yëkk constitution ak loi ñoo war a wax. amuñu luñ fiy dialogue. bu fekkee ni ñi ngi bu fekkee ni règlement yi mi ngi dox comme il faut démocratie bi léegi maanaam les bases de la démocratie ñi ngi dox comme il faut am nañ ay lois am nañ constitution. léegi nag les acteurs ñoom li ñu war a def mooy respecter les lois et les constitutions. comprendre nga fu waaye toog mën a xam lii mooy sa rapport ak état. est-ce que yaa ngi dégg wax ji ñu def séparation des pouvoirs pouvoir judiciaire pouvoir parlementaire pouvoir exécutif ku ci nekk yem fi nga war a yem est-ce que yaa ngi dégg wax ji fii la ñu toog fii gis fi ay député yoo xamante ne dañu taxaw digg assemblée ñun député Macky Sall la lu Macky Sall wax la ñu wax lu ñu yow député yoo xamante ne yow loi yi nga xamante ne yañ fa war a voté loi yooyu nga xamante ne mais Ndiassé ñi ay député taxawee ne ñun député Macky Sall lañu la am ay député yu taxaw ne ñun suñu sëriñ moo ñu fi yabal wala ñun député opposition bi lañu très bien
très bien. kon buñ ko bañalee ñii nañ ko bañal ñee. non léegi très bien bépp député boo xamante ni taxaw nga ci parlement. ban député moo ne suñ sëriñ moo ñu fi yebal. nekkoo Sénégal. ah non Sénégal laa nekk xam nga man damay bëgg nag. bu fekkee ni bu ñu taxaw rek. sama temps de parole su ñëwee ma jaar ci. waaw mais kon waroo ko mën a dagg. bu dee sa temps parole dara waroo woon a wax loolu. am na Sénégal. xam nga bul daggati kenn yow. non yow da ngaa dagg kenn bul bañ ma dagg kenn mais du xoolal. gis nga wax fii bu ñu dee wax nañuy wax lii dëgg. loolu déggoo benn député wax ko xam naa député pire yi ngay def allusion mais waxal leen lañ wax. bu ñëwee ci moom dina voilà léegi nag ba député boo xam ni sa leader politique moo la teg ci assemblée ba. wala sa parti politique boo xamante ni sëriñ moom moo ko fondé. wala yow sa leader moom moo la yóbbu assemblée. ñu indi fa projet de loi boo xamante ni dañ ko war a voté nga xamante ni projet de loi boobu buñ ko voté. dafay dal ci bopp sénégalais yi. xooloo ndax lii dina ci génnee sénégalais yi wala du leen ci génnee nga def ko au nom de ton leader politique wala au nom de ton sëriñ wàcc nga yoon jalgati nga yoon. voilà. jalgati nga yoon. képp ku ko munti def ak koo munti bokk. ak koo ko mënti def loolooy dëgg. koo mënti def. parce que yow député tu es le représentant du peuple. parce que loi boobu yow nga fay voté. loi boobu est-ce que xam nga ñan ñoo ko war a exécuter juge yi ñan ñoo ko war a exécuter yow imagine toi nga voté la loi boo xamante ni dafay créer désordre yow mettre les gendarmes et les policiers en difficulté. ñëpp nga mettre les juges en difficulté. ñiy jaay ci mbedd mi surtout. ah ñoo jar a xalaat. est-ce que yaa ngi dégg wax ji. secteur informel bi ñu ndaw ñi. tu vois yow ba ngay nu mu tuddati yow nga nekk un ministre de la nu mu tuddati ministre de l'intérieur ou ministre de la justice ou le président du DGE ou le président du DAF man je ne comprends pas depuis un mois ñu téye mi ngi ci liste bi nekkul ci liste bi am na droit ne te amu ci kenn ku ci ñëw taxaw ci plateau wax mu leer. lu ay communiqué rek des fois. waaw luy loolu léegi ministre de la justice moom lan la ba tax mënul génn wax ak sénégalais yi. non bu ñuy génn sax dinañ génn mais ni ñuy génnee moom. ah bon wala ñu dem biti réew. génn bi d'habitude noonu lay demee daal. mais ci plateau yu mel nii moom duñ ci nangoo toog. mais Saa Wolof sànq maa ngi ko doon laaj jëwriñ peut-être ma delloowaat la laaj bi rek ndax ni ma ko laajee xëy na moom jotewu ko déggee noonu ndax jëwriñ Dia su ma déggee dafay wax mu ne député bi souvent dañ ko war a dégg ñu naan le représentant du peuple à l'Assemblée nationale. et moo ne jiite réew tamit il est le représentant du peuple ndaxte peuple baa ko fal. alors est-ce que bu ñu demee ba peuple ba fal la yow fi mu toll ni administration bi mel ni dafa nekk au service su yow est-ce que war naa mën a demee noonu dans un pays normal. non loolu war la déjà mais kiy wetti ji moom it kiy aji voté ji na bàyyi di voté ci am émotion wala ki la jox junni. mooy population bi soo lekkee junni bi mu am lekk nga sa njëg ca booba. après nag mu des juróomi at ñu defee leen lu leen neex nit ñi ñoo war a xëppi seen bët yi xool ñi ñuy voté ak ñi ñu dul voté léegi ma ñëw man ci li kii wax léegi nee la politique guerre la. parce que moo remplacé guerre yi bien sûr mais même guerre dafa am ay armes conventionnelles Ousmane Sonko mi ngi ne moo déclaré nangam dafa jékki-jékki xëy déclaré déedéet da ngay wax li am bu ñu nekkee ci Sénégal nañuy wax dëgg te yàlla tax xam nga boo gisee c'est erreur di déglu parce que ku ma ko waxoon du ma neex maanaam nga jékki-jékki tuxal waxi jàmbur wala nga waxee ko nii wala nangam man. injustice dama koy xeex sous toute la forme gis nga Macky Sall mii ñuy wax ni yàlla xam na ne bu ñu fi waxoon loo xam ne waxu ko gis naa benn ma taxaw ci plateau nit ne moo taxé sëriñ yi de citoyen ordinaire ma ne ko yeggul ci ordinaire gi parce que problème bi mooy bañ injustice mooy wax foofu laay waxee comme tey li ñuy waxee Ousmane Sonko dafa toog ñu xëy dégg ñu ne benn xale da ko giiñ ne daf ko yàkkataan da ko xoqatal ñu gis ne état lim ci def mooy jël xale bu jigéen bi utal ko garde corps avant loolu am na benn capitaine boo xam ne teeloon naa wax parce que enquête fa yow a yegg du man yegg fa kooku moo enquête xale bi xam ne day fen mu teel a waneen ay njiitam ne leen kii day fen ñoom ñu teg ci seen tànk donc ma toppe ga woon muy Bassirou Gueye dem nañ ba ci bisu tribunal bi àtte ba ca la ko capitaine Touré leeral ne gis na ci affaire lu bokkut ak rapport moom bi mu bind bi gars yi doon partager ci internet bokkut ak bi mu bind beneen bi mooy dolli nañ ci ay image yoo xam ne nekku ci woon te image yooyu moo tax waa ensemble muri mbalaanum kiir laay mi yiroon Ousmane Sonko maanaam ñun peuple bi ñi ñu voteel ñu dem représenté ñu ak ma toppe taxaw def ci mbir mi lu dul dëgg maanaam induire na peuple bi en erreur te mi ngi ko paree dem lekk ceebu jënam
maanaam loolu tey fan la tege yow kooku nga taxaw ne dafa taxaw ne nangam ak nangam lan lañ ko wax ay nit dee ci bala may dee ñu naan ñuy taafantaloo baatu le fait que mu évoque baatu Samuel Doe ji lan moo ko indi xëyiñ di ko jaarale ci mu bëgg a jaar ci kaw ñu ne ko ci bëgg a jaar ci mburngal mi ñu ne ci kaw ngay jaar ne ko ceppet yóbbu këram information yi ñu ko jox ci li mu wax moom Ousmane Sonko nee na dañ ne ko dafa am ñu taxawoon bëggoon a faat sa bakkan mais loolu dafa rëy ay ndawi buur ay FDS ñu entraîné xarañ wax la ne carrément li tax ñu def lii dëgg la wala du dëgg mais nee na loolu lañ ko wax mooy dañu bëggoon a jël sa bakkan loolu metti ko mu taxaw en plein meeting fële pire ne moom sax waxul jëmi boppam dafa boole ci boppam ak leader ya fa nekk ne Macky Sall kum ci laal mais boo ko laalut kenn du la def noonu boo ma bëgg boo koo fi rey danañ la def nangam ak nangam koo fi rey danañ la rey est-ce que duñ xool li tax indi rey boobu wax ba pare mais dañoo maanaam dama yàlla baal da nga ko bëgg a tegginal jaar ko fu nekk mais ay tappale la quoi pour ma bañ a wax naaw fekk quoi nga gis nit ki xam ne lii mooy wax ji mu wax nga daal ko fay teggi wax mooy comme baat bi ñuy indiwaat di ko dafa mel ni maanaam moom la ñuy waay ci biir kii bi dégg naa sax barki démb même agence judiciaire d'État bi taxaw CEDEAO di yëkkatiwaat kàddu yooyu maanaam yow li nga wax xam nga ne da ngay fen ñi lay déglu xam nañ ne da ngay fen te xam nga ne nit ñi xam nañ ne da ngay fen teewul yow ngay fen ba pare ci kanamu mbootaay gi nga xam ne moom la ñu séq ñun waa CEDEAO nga taxaw fa di fen ñoo xam ne lii ngay wax ay fen la maanaam wax ne kii dafa dem bay wax sax naan baat yi li nga xam ne moom la Ousmane Sonko wax dinaa traduire kii dinaa ko def comme Samuel Doe est-ce que Ousmane Sonko dafa taxaw ne Macky Sall dinaa la rey defayu ko noonu bu leen trahir nit ki li mu wax au moins jaaral fi mu jaar wala ñu taxaw ne ku dee sa yaay juraat dugal ko ci biir kii nit taxaw di ko waxaat ci rajo bi te xam na ne day fen Ousmane Sonko waxul loolu. changer contexte dane xale yi sax ñi ngi wax ku nekk naan nangam politique naan xale yi moo tax sax xale yaa ngi naan leen ku dee sa way juraat turul sax ci baatu kii waaye donte loolu du ci am kon kooku mi ngi indi waxi dàq. d'accord loolu baaxul ci am réew gis nga réew caaxaan waru ko teg man boo gisee jëwriñ sànq ma ne la Abdoulaye constitution dàqut li mu def te mënoo koo génne fu ko fi constitution dàqe. attends ma wax la benn affaire. waxal man kay yow laay déglu. Abdoulaye Wade Macky Sall ba mu nekkee woowu fi après conférence kii islamique bi. woowu fi Karim aussi waru fi Karim assemblée pour mu def rendre compte. waaw. du foofu la seeni problème commencé. waaw non loolu d'accord naa ci. attends te am na ci droit. non d'accord naa yow ci li nga wax ne loolu waru cee woo dit mais nag xam nga lu ma bëgg xam nga lu tax ma lay wax constitution dafa sacré maanaam tey nit ki dafa mooy constitution bi. d'accord nga ne dafa mooy constitution bi dafa def lu jekkut jaaduwut waroo dàq sa président assemblée d'accord mais bi mu koy dàq est-ce que dafa mooy constitution bi wala mooyul constitution bi. président assemblée dañ koy dàq. non dama ne déedéet dàq ko Abdoulaye dàq ko ay moromi député am xam nga. waxal ñu dégg ay moromi député am la Abdoulaye Wade convaincre da leen a xupp wala da leen a nangam ak nangam wala daf leen a saaga ñu ragal Abdoulaye defal ko li mu bëgg ñooñu ba tey seen responsabilité. lan lañ ko defal. ma ne dàqal ko Macky Sall fexe ba maanaam. dinañ ci ñëwaat. non déglu ma tuuti. d'accord mandat damay bañ ku ma band baraj. mandat bi daan nekk juróomi at ñu andi ko ci benn at. loolu la député yi def dàquñ ko assemblée. loolu forme lan la. waaw de non bul dema forme nangam ak dàquñ ko jëmmi président assemblée bi te man sax damaa jàpp ne man damaa bokk ci ñi nga xam ne Wade def na ko pour xeex Macky Sall mais damaa jël loolu pour man loolu moo gën a démocrate. d'accord maanaam président assemblée bañatee dem ba kii ñoom député yi parce que benn député gënul moromam. d'accord c'est important. benn député gënul moromam maanaam muy am rotation at mu jot. pour man loolu dana tax président assemblée bi jàpp ne bu ñu amee assemblée bi ñu bëgg jàpp ne bu defut li neex. da ngaa fàtte ni assemblée. pouvoir la. xam nga waaw non dama ne la Wade moo tax Wade dàqul. waaw d'accord dàqul Macky Sall. d'accord bu Wade dàqee Macky Sall da nga naan woo na ay député ne leen defal leen ma lii. député yooyu yàllaa leen bind sàkk leen. man bu ma nekkoon député Wade wala ma nekk député ku mu mën a nekk. amul kenn koo xam ne man nga ci àdduna defloo ma loo xam ne nii. xooluma ci sama digganteeg sama borom. foofu laay waxee mais bul tuxal xam nga tey li tax Sénégal di am problème mooy nga bëgg a méngale day mel ni sax da ngay xaw a jox Macky Sall dëgg tuuti bu Abdoulaye li mu def tey amoo fenn foo ko mën a jame ci constitution bi mën nga ko jame feneen ne c'est illégal c'est inélégant wala nangam affaire mais kii nag day ubbi constitution bi pare ne la maa tey te moo fi nekk luy wax nit gis nga Wade
li ñu war a xam sax mooy bam ñu naqaree jëlee nañ ko fi. mais Macky Sall mi fi toog ba nëga ni di def loo xam ne mooy maa tay faj leen ko def yi fi maa tayam te peuple bi génn gut faj ko loolu laay wax yow di la ñaax di ñaax keneen ñun ñëpp ñu jël suñu responsabilité. D'accord, c'est important. En attendant ñu jël suñu responsabilité kii Birame Khoudia Lo déjà on nous parle de oui ou non donc c'est la question quoi est-ce que cette administration là est au service du gouvernement de Macky Sall mais déjà bu ñu déggee coow li ni ñuy waxee nii rek ndax chacun y va de son analyse ci wàllu li ñu teg ci table bi déjà mën nañu wax ne commencé naa influencer le processus électoral li fi jot a xaw. Bien. Je crois que au début am na lu jawriñ lu wax lu am importance. Voilà. mooy état parti. ma ni ko waaw. waaw xam nga il y a l'état du côté. et il y a le parti APR ou Benno Bokk Yaakaar. mais le problème fondamental au Sénégal. mooy dañuy jël état bi di ko utiliser au service d'un parti. ba ñëpp jàpp ni loolu lu war la. te loolu c'est inélégant ce n'est pas normal. yow dañ la jox état da nga war a jël sa responsabilité jël hauteur nekk à équidistance des masses populaires muy